waaw pour tontu exactement lu tax mu delloo si ko dana xaw a jafe. loolu bala ñu ko mën a xam mu ñu am li ñuy wax l'exposé des motifs. de la loi bi nga xam ne mooy modifier constitution bi pour delloo si waat premier ministre parce que ci exposé des motifs bi. lay wax lu tax mu def ko. maintenant nag buñ ko xamul teewul mën nañ cee xalaat parce que dafa waxoon lu taxoon mu dindi ko. waxoon na ko moom loolu moom xamoon nañ ko parce que dañ woon dafa bëgg liggéey bi. gën a gaaw waaw. man personnellement président Macky Sall pratiqué naa ko mu am premier ministre. pratiqué naa ko mu ñàkk premier ministre. li ma jàpp mooy moom. am premier ministre moo gën ci moom. waaw ndax li mu ne woon dafa bëgg liggéey bi gaaw au contraire bi mu dindee poste premier ministre liggéey bi dafa gën a yéex. parce que bi mu dindee poste premier ministre moom ci boppam daa nekk premier ministre. boole nekk président de la République nekk premier ministre. di coordonner l'action du gouvernement. loolu benn nit mënu ko. wala boog jafe na trop. moo tax ma jàpp ne dellu si gi moo gën man personnellement man gëwuma poste premier ministre waaye wax dëgg yàlla bi mu ko dindee bañ tekki ay weer wax naa ko ne ko poste premier ministre foog nga dellu si ko sinon rek sa liggéey dana des. maintenant nag pour ma xam lan moo tax mu dindi ko loolu moom foog ñu lire l'exposé des motifs lay bi mu koy layal. parce que wax ju jëkk ji moom ne fast track moo taxoon moom. poste premier ministre bi mu dindi moom la mu jur. mooy li may wax fast lane. parce que fast track mooy gaawalu yoon. waaye bi mu dindee poste premier ministre moom daa yéexal yoon bi. kon jàpp naa ne mu delloosi ko moo gën. d'accord mu delloosi ko moo gën ñëpp di waxtaanee que ne ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck nga xam ne gisatuñ ko benn yoon fi nga xam ne mooy ci média yi ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ñaar ñooñ la ñuy posé ki nga xam ne mooy pour le bon profil du premier ministre est-ce que yow tey jii nii sa avis tey jii nii mën nañoo xam tey jii nii ana ban profil mooy baax tey jii nii pour le poste de premier ministre. ni ma xamee Macky Sall gëw ma ne Idrissa Seck mën naa nekk premier ministre. jàpp naa ne Idrissa Seck itam gëw ma ne dana nangoo nekk premier ministre Macky Sall. lu tax loolu. waaw dama ko gëm parce que nag xamal ne bi Idrissa Seck nekkoon na premier ministre. yilif Macky Sall. en 2004 en 2004. yilifoon ko si parti gëw ma ne. dina nangoo nekk premier ministre bi ci des mooy. Idrissa Seck aussi pratiqué naa ko en tant que premier ministre. gisuma ci moom xarañ gu Macky Sall war a soxla ba mu nekk premier ministre loolu moom gisuma ko ci maintenant Amadou Ba yor na profil bu war a mën a ànd ak Macky Sall. parce que boo bëggee xam. premier ministre bi ànd ak Macky Sall da ngay xool ñett ñi mu jëkkee yor. muy Abdoul Mbaye. Mimi Touré ak. Mohamed Boun Abdallah Dionne. ñett ñooñu Mohamed Boun Abdallah Dionne moo ci yor taxawaayu mën a nekk premier ministre Macky Sall. parce que Macky Sall dafa am na ko yàlla bind noo xam ne. est-ce que tamit duñ ko indiwaat. je ne sais pas mais en tout cas ku muy indiwaat ku ne bu melut ne Mohamed. dina am jafe-jafe ak président de la République. parce que président dafa xaw a fiir ci nguuram. waaw dafa nekk jikkoom maanaam ñaare buy ànd ak yow it nag du bëgg sax yow nga fës ku mel noonu nag ku mel ne Mouhamed nga xam ne moom loyauté kenn mënu ko reproché. maanaam amatul àpp xoolul woon aussi fi nga xam ne fi la toog. jàpp naa ne ku mel noonu mooy premier ministre bi gën ci moom bu ko Amadou Ba yor na caractéristique xëy na am na benn jafe-jafe bu ci président di am boo xam ne dana tax. pour mun def ko premier ministre dana xaw a jafe. gëw ma ne moom lay doon. loolu moom sàmmatu na rek tey boo doon ko conseillé ci ñetti ñooñu kan nga koy. conseillé non man kay boo doon conseillé dama naa ko jëlaatal Mohamed rek. Mohamed Boun Abdallah Dionne mooy premier ministre bi gën ci moom. parce que muy Abdoul Mbaye am na compétence bi muy Mimi am na compétence bi waaye seeni personnalité ak président de la République. mënu woon a ànd ak ñu yàgg ak moom en tant que premier ministre. bon maintenant ki nga xam ne moom jàpp naa ne moom la gën a yàggal ci premier ministre. parce que maanaam yor na mandarga yoo xam ne mën naa nekk premier ministre Macky Sall. lu yàgg mooy Boun Abdallah Dionne ku mën a jël ku ne rek fokk mu mel ne Boun Abdallah Dionne maintenant bu ma ko doon wax itam dama koy wax ne que premier ministre bi de. nga mooy jox ko kuy politique moo gën. parce que bu ko defee kuy politique rek. ay jafe-jafe dina am soit moom dina jàpp ne xëy na waa ji day xool fauteuil bi mu toog. wala. waa parti bi di xool jàpp ne xëy na moom la président bëgg a jox yëw yi bu fi dem. loolu lépp day indil jafe-jafe liggéey bi su ko defee li mu gën ci moom rek mooy wut premier ministre boo xam ne 24 heures sur 24. 12 mois sur 12 li muy concentré mooy liggéey premier ministre bañ a dugg ci ay affaire politique donc un bon technocrate. koo xam ne du politique ku xam réew mi ku am compétence. surtout ci wàllu koom
je crois que man de su ma la waroon digal loolu laa koy digal. tey jii nii ñu gis ne comme ni ma ko waxee woon sànq bi mu jëlee bi mu commencé deuxième mandat am la dindi woon li nga xam ne moom mooy poste premier ministre boobu tey ñu ñëwaat mu bëgg koo instauré waat ci kii bi est-ce que nekkul aussi tamit day waajal li nga xam ne moom mooy 2024 moo waral muy defaat loolu. moo tax ma ne la lu mu ci mën a doon nag bu commencé rek daañu ko xam. mais xam nga loolu yëpp day laal ci troisième mandat bi. non xam nga loolu mënu ma ci sori parce que xawma ko maanaam li ma jàpp mooy pour ñu xam lan lay parce que li muy wax na ci exposé des motifs bi. nit ñi man je ne suis pas tenu de gëm ko. parce que ba mu waxee ne ay fast track moo taxoon mu dindi poste premier ministre man gëmu ko woon. xamoon jàppoon naa ne leneen moo taxoon mu dindi ko. comme aussi ginnaaw mi ngi koy dellu si maanaam moom moo war a wax maintenant nag foofu li ngay question bi ngay posé xam nga lan lañ ci war a jàngat. c'est-à-dire président de la République dafa war a xam ne Sénégalais yi ñoo ko fal. Sénégalais yi ñoo koy fay. Sénégalais yi ñoo ko jox seen amour di leen liggéey Sénégalais yi ñoo ko yilif. gis nga nit bu la joxee yëfam nga di ko ci liggéeyal loo cay def da nga koy wax. c'est-à-dire waruñu woon a dégg ci communiqué conseil des ministres que poste premier ministre dafay dellu si waat. daa waroon def déclaration à la nation wax ak askan wi ne poste premier ministre bi mu fi dindi woon. dama koy delloo si waat ndax nangam ak nangam a tax. c'est que yéen il faut que aussi. maanaam ñi yor réew yi. respecter population yi. surtout parce que nag c'est manquer de respect à des populations que de les informer que une réforme aussi importante. dëpp ngay soit nga di ko dindi wala nga di ko delloosi ñu di ko dégg ci ay communiqué. bi ñu def mooy ay ministres la yebal dans les à la télévision pour ñuy expliquer nit ñi loolu. ce n'est pas normal parce que moom la Sénégalais yi fal ñu ministres yi moom moo war a wax Sénégalais yi li muy def. man kooku wet dama ko ci ñaawlu bu baax a baax a baax. ndaxte 2019 boobu aussi tamit biñ ne dañ koy dindi poste premier ministre boobu indi woon na manifestation bañ jàppoon ci ñenn est-ce que tamit programmé que nañ ne le 15 lañ ko war a instauré fee assemblée nationale est-ce que aussi loolu tamit du indiwaat yeneen manifestation. xam nga manifestation daa bokk ci démocratie. maanaam ñi d'accord ci ne poste premier ministre. maanaam ñi d'accord bëgg poste premier ministre bañ a dellu si. wala ñi d'accord ci ñu bu leen neexee mën nañu manifester l'essentiel nañ ko jaarale rek bi nga xam ne fi la loi bi noonu la loi tëralee manifestation. maanaam bu benn Sénégalais fàtte ne. du point de vue légal constitution bu Sénégal moo may président de la République mu dindi premier ministre moo ko may mu dellu si kon encore une fois li mu def moom c'est légal maintenant nag bu légalee ba noppi nag. nit ñi am nañ droit contre ko waaye ku ko contre itam day manifester. jaarale li ngay manifester jaarale ko li yoon wax. maanaam yëgal ko préfecture ñu encadré nga def ko ci lu normal loolu mooy démocratie. je crois que loolu moo gën quoi. loolu mooy démocratie ñu gisaat aussi que ne li nga xam ne moom mooy conseil supérieur de magistrature bi ñoom tamit amaloon nañu ab rencontre ba nommé ñi nga xam ne moom ki nga xam ne mooy procureur de la République ak doyen des juges tey ana ban jàngat ngay def ci nomination yooyu noonu. li may jëkk a jàngat mooy li ma jàpp mooy président de la République. daa war a génn conseil supérieur de la magistrature. parce que boo liiree article de presse yi bi yëfi jàllee li ngay lire mooy da ngay gis ñoom Macky Sall chamboule timis président de la République il est de l'exécutif pour man loo xam warul dugg ci magistrature warul présider le conseil supérieur de la magistrature dañoo war a wut mécanisme yoo xam ne su ay poste vacant maanaam bu ñu waree wut ay poste ñu wut mécanisme ci biir magistrature yoo xam ne dañuy maanaam espèce appel à candidature la ñu seet ki ci ëpp xam-xam ki ci mag ki ci ëpp expérience ki ci gën a jub ñu jox ko poste ba te nomination yi ñu jëlee ko ci loxoy président bi parce que tant que président bi mi ngi présider conseil supérieur de la magistrature tant que président de la République mi ngi nommé ay magistrats sénégalais yi seen xel du daal ci ne séparation des pouvoirs am na kon pour la séparation des pouvoirs président bi dafa war a génne loxam ci magistrature loolu mooy jàngat bu njëkk bi benn jàngat bu njëkk bi 281 mesures la jël keroog 13 femmes lañ moom la concerné soit 4,6%. réew moo xam ne 52% de la population ay jigéen lañ réew moo xam ne dafa am parité pour assemblée nationale ak pour maire yi ak pour département yi. c'est inacceptable que sur 281 promotions. 13 femmes rek lañ ci promouvoir loolu c'est inacceptable moo tax ma jàpp ne. la prochaine fois beneen bu conseil supérieur de la magistrature di daje. war nañu fexe yokk jigéen yi nga xam dañu yokk seen martaba. bi ci des ba ñu xam ne fa la ñuy jàngalee magistrat yi muy CFJ aussi ñu bu ñuy recruter ñu yokk jigéen ñi. parce que nag jàpp naa ne autorité judiciaire ni ko góor mën a nekkee noonu la ko jigéen mën a nekk. waaye cette fois li feeñ bi day mel ne jigéenu Sénégal mënuñoo nekk am kilifteef ci justice. loolu jàpp naa ne c'est inacceptable et c'est pas conforme à la réalité et à l'histoire du Sénégal parce que on a connu d'éminentes magistrats yoo xam ne occupé nañu de hautes fonctions dans la magistrature. je crois que véritablement li xew bëgg de moom
c'est un recul par rapport à la promotion de la femme dans toutes les sphères de l'État du Sénégal. loolu moom maa ngi koy ñaawal maintenant li ci des nag li may wax toujours rek ginnaaw président la bi yoon may na ko mu président conseil supérieur de la magistrature yoon may na ko mu nommé kooku aussi amu ci lenn loo xam ne man personnellement dinaa ko ci xarab ci le fait que mu def ko à part jàpp naa ne conseil supérieur de la magistrature dafa war a génn jàpp naa ne aussi jigéen ñi dañoo war a yokk seen martaba ko